ba léegi rek mun na jël tamit maanaam lu toll ci benn kaasu verre mu amee vinaigre bi nga xamante ne vinaigre blanc bi la bokkul ak vinaigre bi nga xamante ne vinaigre bu ñuul bi la xawma bu marron xawma bu ñuul bi mais na doon vinaigre bu weex bi mu jël ko lu jël ñaari kuddu vinaigre def ko ci kaasu verre ñaari kuddu añ vinaigre def ko ci kaasu verre bu ci jógee mu daal di ci def ndox ba mu xaaj def ci ñaari kuddu lem xóoyal ko di ko naan wala tamit loolu ba léegi dina ko dimbali ci éjaculation précoce muy gaaw a yëg sa bopp tamit ba léegi loolu dina la ci muccal wala tamit mu jël banaana bu ñor bi bu jëlee banaana bu ñor bi da koy jël mu daal di ko jël bati ko ba mu nekk pat maanaam day jël banaana bi dindi ko ci kii bi xollit bi def ko ci pot kaasu verre toj banaana bi ba mu mokk ba mel ni luy defal piire xale banaana bi nu mu mokkee noonu mu jël ci def ci lu toll ci ñetti kuddu lem bati ko ak moom daal di ko yëkkati jox borom këram mu jëfandikoo ko ci kàttanu suñu borom loolu boo ko defee tamit dina la dimbali ci éjaculation précoce wala tamit mu jël xaal yooyu yëpp day dindi éjaculation précoce muy góor buy gaaw a yëg boppam wala mu jël xaal bu xonk xaal bu ñor bi maanaam xaal bi lay jël lu xonk li ci kaw lay lelli boole kook ananas ak tamit limon bu jaune bi mu mixé ko boole ko bu amee machine mixeur baax na mu mixé ko boole ko ba mu jaxasoo mu jox ko après borom këram mu koy jëfandikoo muy xaal bi ananas bi ak limon bi loolu dina ko dimbali ci éjaculation précoce dina ko dimbali macha allahu rabbi ba pare tamit nay faral di lekk petit cola boo waxoon nañ leen ko fii ndax petit cola boo koy faral di ko jëfandikoo dina la dimbali ci éjaculation précoce dina la dimbali ci éjaculation précoce heure boo añee ba pare nga koy jëfandikoo heure boo reeree ba pare guddi bi balaa ngaa tëdd nga koy lekk suñu borom dina la dimbali ci éjaculation précoce am na solo loolu kon nañ ci bàyyi xel loolu ay maanaam yu ñu leen baaxee la rek mais yaatu na trop kon loolu mooy li nga xamante ne doomu aadama bi muy góor bi nga xam ne am na jafe-jafe ci wér-gi-yaramam maanaam buy nekk ak soxnam day gaaw a yëg boppam loolu bu koy jëfandikoo ci kàttanu suñu borom dina ci mucc lool incha allahu rabbi kaaraange bi wax nañ leen ko mooy li nga xam ne mooy sa lekk nay baax te lekk bi na doon lekk boo xam ne na nga koy teel a jëfandikoo guddi tey moytu te tamit heure boo nekkee ak sa soxna boo paree na nga naan ndox bu bëri loolu tamit dina la dimbali ndax dina wàccee fatiguement dina la dimbali dina raxas sa rein te petit cola dee leen ko lekk day raxas rein surtout boo koy jël di ko booleeg meew bi boo yooyee doomu petit cola ba pare nga boole kook ba mu mokk nga boole kook benn kaasu veeru meew di ko naan suñu borom dina la dimbali ci problème mu rein ak problème bi nga xamante ne ulcère tamit da koy faj nañ ci bàyyi xel bu baax a baax kon loolu lañ leen indil ci seen première partie ñu bàyyi ci xel kon ci kanam ñu ñëw fas yéene wéyal ak yéen waxtaan ak yéen ci seen deuxième partie ci soxna si nga xamante ne am na jafe-jafe buy gis mbaax naka la ko mën a dimbalee ba nga xam ne luy règle douloureuse boobu mu mucc ci ak tamit maanaam naka la mën a sàmmee boppam ba nga xamante ne dina ci mucc incha allahu rabbi